moom nit ki moom dina am jaar-jaar. ndeysaan dëgg waaye la sëñ Cheikh Lamine Diouf lan moo ko def ak Cheikh. ndeysaan waaw loolu bëgguñ ko buñ ko bëggoon a xam. ndeysaan dëgg la dëgg la waaw xanaa di amati mbégte bu baax rek. waaw di gën a yeesalaat suñu njébal ak suñu taalibe ci sëriñ Sidi Mbacke alxuraan. waaye di ñaanal tamit suñu kilifa bi nga xam ne mooy suñu xalifa baay bi fi bàyyi ko bu yàggul dara. ndeysaan ndeysaan muy Serigne Souleymane Diouf di suma mag di baax suñu baay di suñu lépp. waaw nga xam te ni wax dëgg fa ne yàlla macha allah daal mosuñoo def lenn lu ñaaw wala mu wax ñu ko. ndeysaan yàlla def maanaam mu bàyyi ko fi ñu ngi koy ñaanal suñu borom yeesal ak njéggal ci koom. te xare ko aljanna ci barke borom Daaru Salaam. waaw waaw ndax maanaam ama kàddu ngërëm moom. waaw moo nekk loo xamante ne nii. ñun taalibe yëpp moom la ñuy sàkku. dëgg la de. ndax ak taalibe rek moom solo. ndax day am yu bari yoo xamante ni yenn saa yi ko gis mbokku taalibe yi di ko doxalee. ci anam boo xamante nii sax wax dëgg amaana koo ci woo sax di ko wax day jàpp ne. yow mi dafa am looy xëccu. wala lu ni mel fekk na xëccoo dara. dëgg la li ñu ci jublu rek mooy lu baax. ndax ñun lu baax rek la ñuy sàkku. te it maanaam sëriñ bi nga xamante ni dañoo sukk ci moom. jébbalu jox ko suñu bopp àdduna ak alaaxira lu baax rek la ñu digal. waaw ba tax na muy musuñoo gantal daraam. muy sëriñ Sidi Mbacke alxuraan. ndax toll nañ jamono joo xam te ni daf maa féetal woon sam-sam. di ma wax ne chaque dimanche li may wax nii waa sam-sam dañu ko seetaan. dëgg la chaque dimanche. daayira sam-sam laa doon dem sëriñ bi fa la ma doon yebal. chaque dimanche may dem daayira. bu mosaan taw ba sebet sax. damay dem daayira. lépp ci ndigalam. boole koog di solu sécurité. maanaam di ànd ak sëriñ bi. moom murit mi solu nañ ànd nañ ba tàyyi sol tani waaw ànd ak sëriñ bi waaw lu baree bari maanaam ñu di ko dégg waaye teewul ñu jàpp sëriñ bi rek fonk ko te xam ne moom mooy suñu lépp ndax moom lañu suñ Tuubaa boole waaye wax dëgg na yàlla nag bi ñu demee nag ba nga xam te nii toll nañ ci benn étape bi nga xam ne suñu bëgg-bëgg ak suñu diggante ak moom ak li ñu ko yéenee lu ñu ko jox lu ne rek yàlla xam ne dañ koy xeeb waaw ak lu mu mënti doon ne ni màggal Daaru Salaam bii di ñëw tey wax dëgg fa ne yàlla suñu yéene mooy dàq gétt yóbbu ko Daaru Salaam ndax Serigne Sidi Mbacke alxuraan jaral nañu loolu waaw moo tax dafa am loo xam te nii tey boo ko nekkee ak sa wasila na nga dem ba moom bu la xoolee saa bu la xoolee rek mooy gërëm na la bu la xoolee rek xolam sedd rek maanaam loolu ak ngërëm la waaw te it am na ci loo xam wax daf ne yàlla nekkul ne dañ koy xaarkal sëriñ bi wala dara waaye dañu fee fekk rek muy ngërëm li ñu sëriñ bi ngërëm amaana xolam di sedd ci ñun mu di ko wax fépp comme ni ko Baye Murit waxee léegi ndax ki dem ba ne fu mu teew xam leen ne sama jëm moo fa teew loolu jàpp naa du ay caaxaan waaw te it maanaam Serigne Sidi Mbacke alxuraan def na suñu jëmm yi loo xam te nii wax dëgg mënuñu ko fay waaw ñu ngi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi mu yàgg loolu tànd gër waaw waaw ñu ngi jégalu nag bu baax a baax ci kàddu yi waaw xam naa bu ñu gënee kii rek incha allah noonu mën ci waaw ndeysaan mais sëriñ bi xam naa ni ñàkkul ni yow it am na ay mbokki taalibe yoo xamante si ni dëgg la même lu bu dee liit am na ñoo xam ci fa nga nekk fa ngay nekk di sàkk ci yow aajo dëgg la dëgg la waaw xam naa ni sëriñ bi gisul ni rek nga nekk comme benn Mouhamed rek bu kii rek mu daal lay def ci yow dara dëgg la ndeysaan dëgg la ndax sëriñ Tuubaa moom fépp fu mu def dara rek dëgg la dara ndeysaan jiitu na dëgg la ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la ñooñu am na ñoo ciy jëflante dëgg la dëgg la waaw waaw bu baax sax ndax day am loo xam te nii moom dañ koy sante yàlla ndax di ñaanal tamit suñu waajur suñu bàyyi di Ibrahima Diouf ñu ngi koy ñaanal suñu borom yeesal ak njëgal ci kawam ndax tamit am na ci loo xam ne def na ko suñu jëmm ba tax na loolu tey yàlla def na mu féete ci ñun nit ñi di xëy di ñëw ci ñun di am lu ñuy sàkku si suñu jëmm waaye teewul lu mu mënti doon rek maanaam suñu borom rek lañ ci yaakaar ndax nit dina am aajoom ñëw fi yow waaye na ngay jëlaat lépp delloo ko borom bi te xam ne suñu borom rek moo fi nekk te lépp lu jàppandi sotti rek yàlla suñu borom la lay sopp waaw ba tax na alhamdulilah rabbil alamin ba ñuy jëflanteel mosuñu see jëflante kenn koo xam te ni day taxaw ne damaa bëggoon nga delloo ma sama xéwal wala lu ni mel te loolu yëpp ñu ngi koy sante suñu Tuubaa bu baax a baax xam ne suñu yëfi maam na rek amaana mu ñëw ci ñun waaw ñu yor ko nag di ko sante bu baax a baax waaw di ñaan daal képp koo xam te ni rek maanaam suñu borom def na ñuy jëflante ak yow yàlla na sama borom def ci barke li ñuy jëflante ba gis lu koy sa njot barke alxuraan waaw jërëjëfati macha allah kooku nag mooy Cheikh Lamine Diouf wax dëgg yàlla di jàmbaar joo xamante si wax dëgg yàlla boo demee këram wax dëgg yàlla amul jot ñun tey jii nii mu ñu defal tey ñun waa seen Global Vision am nañ ñu rëy nag Cheikh Lamine Diouf ñëw fii nag fekk ñu fii ñu ngi koy ñaanal baax a baax yàlla guddal fanam di la jaale bu baax sa mag jooju bërki démb rek laa la koy jaale ci émission bi ñu suñ borom yeesal yërmande ci kaw ci barki Sëñ Tuubaa waaye nag Cheikh Mouride moom it dinaa ñëw ci moom waaye damaa bëgg nag tey ji xam naa ne instant bi alaaj Cheikh mi ngi naan ma nay studio bi tàng tuuti waaye suñu gan jàngkat bi nga xam ci muy Cheikh Ibrahima Gueye damaa bëgg mu am lu ma ubbeel après moom sëñ Mouride dinañ am nuñ def te sëñ Mouride dina ma
indil tamit kan mooy Serigne Sidi alquran ak kan mooy Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam kon Cheikh Ibra da nga may bëggalal taalibe yi rek ak jaamu yàlla yi seetaan waaye li nga may bëgg a jàngal nag maa ngi koy may ki nga xamante si nag mooy Serigne Sidi alquran Mbacke li nga may bëgg a jàngal maa ngi koy may borom Daaru Salaam ak gaan borom jannati ilal jannati bàyyi Serigne Khadim muy Serigne Sidi alquran muy yaakaari Serigne Lamine Diouf maa ngi ko koy may di ko may tamit monsieur le maire Anim Badara Bey di ko may tamit waa jàmm gën gi yëpp bàyyuñ kenn nag di ko may jàmm gën si Kambaaw li ko mu wër di ko may tamit monsieur le maire Mbaye Sène bàyyuñ kenn di ko may tamit soxna Aminta Lo Dieng maa ngi ko koy may bu baax a baax soxna Aminta yaa moom loolu li ma Cheikh Ibrahima Sarr di bëgg a jàngal jërë ngeen jëf Cheikh Ibrahima bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما يقيني للجنات ما ليس يحمد رسول كريم بيتنا سار أحمد يقيني للجنات ما ليس يحمد رسول كريم بيتنا سار أحمد وخان العزام والموت والجعل سرمدان رسول سفيع في البرايا محمد وخان العزى والموت والجعل سرمدا رسول سفيع في البرايا محمد محمد المختار لا خلق مثله لأمدائي خده تولود أحمد أداني بإذن الله في جمد باده بصير حبيب والعزى خبل محمد لقد جاءني في البار سبخ بالورى على كل مخلوق بي خلق تسند مديه رسول الله لي خادم مطلبي ولي ليس ينودى رواس مفند ودادي لربي سا سكوري على النبي رسول الكريم مثله ليس يولد لقد مان من سن المخفى محمدا ياكي وليدا ختم